nixma waaw nixmal muayminu aji not jooju di sunu boroom amul moroom xubbullaahi sopp gi ma ko sopp moom yàlla cofeel googu nahaaniya mooma tere annil may jengati amma ixtiira jëm ci di jéema tànn len lu ma waratula tànn lu dul sunu boroom moomu wal aqu yàlla moomu di aji dëgg axmanu moo gën a yeyoo saak cofeel man Sëriñ Tuubaa nabastu laqaa wàcc naa mbooleem xeeti neen yépp habdan li mawlaaya des dong nag di jaamab saa boroom man Sëriñ Tuubaa lu dik neen bàyyi naa ko sax ci di jaamab yàlla wax doo yàlla dong xadiiman ma boole ci nag di aji liggéeyal li man ñeel jëm ju tedd ja nga xam ne muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an dërkihi ngëneel ya ca moom di ko jéema dab di ko jéema tudd ba dab ko ci aw làmmiñ loole kallata lottal na al sunu mboolem làmmiñ ya mboolem xeeti kàddu yi am ci àddina yépp buñ dajaloo woon di wax ngëneel yu mag ya nekk ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam daañu lot ngir indi ngëneel ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nafastu toj naa mabb naa binaa almayni mbooleem taaxi neen ya nga xam ne duñu dëgg tañu di neen ñu tabax leen ba ñu yëkkatiku ca kaw man Sëriñ Tuubaa ci diine toj naa lépp bil aqi samp fa dëgg maadihan boole ci nag wéy li fardin di liggéeyal ka nga xam ne mooy aji wéet ja ca mayu kowe ya sunu boroom def ca jëmmam ja allah xulxin mu def ko ca jikkoom ja lépp kowe te sell te gën ñépp jikko gën ñépp ay ngëneel muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngay liggéeyal Muhammad mooma de te dama cay sax faw wanaa te lottu nañu day dënu mbooleem cosaan ya anhu ci indi ku mel ni Muhammad ci ngëneel yu kawe ya sunu boroom def ci jëmmam ja nawaytu am naa yéene ju sell man Sëriñ Tuubaa dawaama sikri di saxoo jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di ko jàngulu wa sukrin saxoo naa di sant yàlla ak di ko santulu xaadiman ma wéy di liggéeyal nag li xayril wara ñeel ngën ji mbindéef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nixmal asiinu baax na lool te kowek mbaax yéwén nga xam ne sunu boroom wàcce na ko ca Muhammad al muzayyanu mooy ku ñu waajal ka sallallahu alayhi wa sallama nabiyun kooku mooy ka nga xam ne sunu boroom daf koo solo boole ko ca yonent ya te muy seen njiit te it moo mujj ca yonent ya cër bu mag la ko jox rasoolun mooy ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallama xayru abdin mooy ngën ji ab jaam ca sunu boroom moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa sayidin mooy ngën ji ab sang moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama xalilun mooy ngën ji xaritab yàlla moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama abibun mooy ngën ji soppeeb yàlla moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama misluhu ku mel ni Muhammad laysa yuhlanu xami su ko fenn ci mbooleem jaami sunu boroom yi najiyun mooy déyaaleb yàlla ba
muhammad sallallahu alayhi wa sallama. xaribun mooy ku jege yàlla ka muhammad sallallahu alayhi wa sallama. saakirun mooy tuddaa ko nab yàlla bu màgg ba sallallahu alayhi wa sallama. wa huwa saakirun mooy santaa ko nab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallama. jawaadun muhammad mooy ku tabe ka sallallahu alayhi wa sallama. karimun mooy ku tedd ka moom muhammad sallallahu alayhi wa sallama. bil makaarimi ci mboolem jikko yu mag yu tedd ya sallallahu alayhi wa sallama. jikko yoo xam ne yuhsinu moo gën a rafet mboolem xeeti jikko ya sallallahu alayhi wa sallama. naqiyun mooy ku set ka wecc sallallahu alayhi wa sallama. taqiyun mooy ku ragal ka yàlla sallallahu alayhi wa sallama. saalihun mooy ku sell ka muhammad sallallahu alayhi wa sallama. wa huwa muslihun mooy sellalaa kon ba sallallahu alayhi wa sallama. basiirun ci darajaam la yàlla yi bégale liman ñeel jullit ya nga xam ne yusxinu ña ngay wommatu bil aq ci dëgg lillaahi jëm fa yàlla ngir sàkku ngërëmam. ci darajaay muhammad lañ leen di bégale ca àjjana sallallahu alayhi wa sallama. nabihun mooy aji yeete ja sallallahu alayhi wa sallama. adibun mooy yaraa kon ba sallallahu alayhi wa sallama. soo a yaahin mooy borom kersaga sallallahu alayhi wa sallama. muhazzabun mooy ku ñu yarka sallallahu alayhi wa sallam. nasirun mooy xuppehaa kon bu mag ba sallallahu alayhi wa sallama. liman ñeel ña nga xam ne yoxlinu ràññees na leen bil kufri ci ak kéefër wa sirki ak bokkaale moom muhammad moo leen daan xupp sallallahu alayhi wa sallam. nasihun mooy boroom laabiir ga sallallahu alayhi wa sallam. bilaa xisin te daawul tirise daawul wuruj sallallahu alayhi wa sallam. alimun mooy boroom xam-xam bu rëy ba sallallahu alayhi wa sallam. muhallamun moo daan xamle sallallahu alayhi wa sallam. saqiyun mooy ku tabeka sallallahu alayhi wa sallam. bila manin te daawul jàmbat sallallahu alayhi wa sallam. kalaaman wax ja moom muhammad yu layyinu daf daan nooy nepp neex ba dàqab jox-jox ci képp ku ñëw di ko diis soxla te fekkoo fa lu mu la jox mu wax la lu la dàqal ab jox-jox sallallahu alayhi wa sallam. najibun mooy ku ñu tànn ka sallallahu alayhi wa sallam. ajibun mooy ku yéeme ka sallallahu alayhi wa sallam. naasibun mooy muñkat bu rëy ba sallallahu alayhi wa sallam. wa huwa naasikun mooy jaamukatab yàlla bu mag ba sallallahu alayhi wa sallam. huwal haamiru moo daan digle yiw ya sallallahu alayhi wa sallam. naahi moo daan tere safaan ya sallallahu alayhi wa sallam. allazi mooy jëmm janga xam ne yutminu moo daan dëgëral alxayra yiw wu màgg wa sallallahu alayhi wa sallam. naqibun moo daan fuklu mbir ya sallallahu alayhi wa sallam. raqibun mooy njiital réew ma sallallahu alayhi wa sallam. mustajibun moo daan tontu laaj ya sallallahu alayhi wa sallam. muzassabun moo daan joyanti mbir ya sallallahu alayhi wa sallam. masihun mooy nit ku sell ka sallallahu alayhi wa sallam. mulaasun mooy wéeruwaay bu mag ba sallallahu alayhi wa sallam. wa maahin moo daan far yéefar ya sallallahu alayhi wa sallam. wa muhsinu mooy rafetala kon bu mag ba
sallallahu alayhi wa sallama. Nasibun mooy boroom askan wu mag wa sallallahu alayhi wa sallama. Asibun mooy gor su mag sa sallallahu alayhi wa sallama. So otaya mooy boroom ngëneel yu kawe ya sallallahu alayhi wa sallama. Muxaddamun moom la yàlla jiital sallallahu alayhi wa sallama. Huwa naasu moom day nit la woon sallallahu alayhi wa sallama. Wal misaanu waaye cey la muy pesé sallallahu alayhi wa sallama. Nixmal mu makkano amul moroom baax na lool sallallahu alayhi wa sallam. jëmu ju tedd jooju mooy ku ñu dëgëral sallallahu alayhi wa sallama. mbooleem gëneel yu mag yooyu ñooy lim sunu boroom moo ko wàcce ca yonente ba ci coobarey boppam sallallahu alayhi wa sallama. loolu mooy arfu nuunun muy nuun nga jëkk ci téere bu mag boobu di muqaddamatul amda te amul ak sadda. buñ noppee ci lii nag bindi wii di ñëw mooy arafu nuun wa nga xam ne daa am ak sadda. yaa ngi jàng téere bu ñuy wax muqaddamatul amda te Sëriñ Tuubaa bind ko di ca tagg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yaa ngi ci numéro 10 ci téere bii ma yor. wassalaamu aleykum.